sëñ maam Cheikh mbooloo mi nga àndal boo demee nga ni sëñ Jili mi ngi koy doolee sant bu baax a baax di ko dolli ca la ma ko daan sant ndax taxawaay bii day taxawaay bu rafet te naka jekkit nii rek la ko mas ci defee day yokk rek waaye dara wàññiwu ko ci ni mu koy defee fii bés bi yàlla sàkk noonu la ko defee ca Touba Mbakke muy ndogu yooyu nga xam ne ñu ngi koy togg fa Touba bés bi yàlla sàkk bu toogee ndogoo bi indil ko sëñ bi te booba loolu sëñ bi du ci def dara xorom sax du ko ca def sëñ bi ne kon mi ngi sant sëñ Jili di leen seereen si ñëw sëñ maam Cheikh yi ñu ànd ak moom di wax ni ànd ngeen ak ku mat a àndal waaye nag am na jëwriñ ju mat jëwriñ muy sëñ maam Cheikh Fall nee na sëñ maam Cheikh mi ànd ak yéen ak sëñ Abdou Fall moom sëñ Cheikh Fall taw mi sëñ Pape Fall sëñ Pape Fall moom Baye Sawru di jëwriñ sëñ Jili bokk ci fii ci Njaaréem nee taxawaayam mate na ko nee Touba Gueye sëñ Mokhtar Fall ma fa nekk nekkal fa sëñ Jili ak soxna Mbène seen taxawaay mate na foofa sëkk kon nag mi ngi sant sëñ Jili di ñaanal ñu àndal ci ñoom barke ak xéwal bu yaatoo yaatu barke Cheikh Ibrahima Fall leen loxo yi ca naan amin amin Fall yaram yàgg fi rek Fall amin yaa njabootam maam Cheikh Fall képp nee na muy jëf joo xam ne daa ànd ak yéene de nee na ba pare ànd ak Pastef nee na Pastef bi li nga xam ne nii moo ko waral nee na ah bu la neexoon nga jël ay oto de teg ko ci nit ñi dugg ci oto yi ñu andi ko nee na waaye Pastef nag moo tax nga jiitu ànd ak sa njaboot ànd ak sa mbooloo di waaxu dox ay kilomètres nee na ñëw andi ko fii nee na loolu képp koo xam ne dégg nga ko wala nga gis ko da nga xam ne lii day jëfi Pastef képp ko andi da ngay xam ne kii li muy def de lu mu bëgg ci xolam la te mu ànd ak Pastef rek waaye da koy wóor na bu ko neexoon bu dul Pastef nee na bu dul Pastef moom mën na koo teg ci oto nee su ko neexee mën na koo teg ci oto sax yónnee nee na waaye Pastef nag ak bëggam lu baax ak doyloo sëriñ bi ak waxtu wu nekk muy bëgg ay xéewal nee na loolu doo nga waral lii waaye nee na ñu ngi lay sant bu baax a baax nee na yaa ngi ñu gàndal ñëpp di leen jaajëfal nee na mi ngi ñaan nag sunu borom defal nu tawféex dolli say xéewal bu baax nee na dolli sa barke dolli sa mbooloo dolli sa jàmm dolli sa teraanga nee na barkeel sa njaboot nee na barke maam Cheikh Rafal nee na jërë ngeen jëf jërëjëf Fall jërëjëf Fall suñu xol seet na yàlla ko liggéeyoo maam Cheikh Rafal ñu bokk ci ndimbalu sëñ Modou Ablaye. ñu bokk ci ndimbalal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar kon bu ñu ñëwee ba fii. kon su fekkee ñëw nañu ba fii nag yar fii lañ koy jàng. nee na yar rey fii lañ koy jànge kër Cheikh Ibra Fall am yar. nee na kër Cheikh Ibra Fall am yar am liggéey am ngor am jom ñuy liggéeyal borom jamono sëñ Mountakha Mbacké war koo jébal jëf ji nee na jëf ji li muy rafet rafet nee na sunu jikko moo gën a rafet jëf ji nee na mi ngi leen di wax loo xamee ne nii nee na ku sëñ Modou Ablaye Fall Ndar jur ak koo mën a doon moo la gën moo la gën a yaru moo la ëpp fulla moo la gën a àgg ci yàlla te yëngutuwut woon nee na moom mii di jaamam dong nee na mayatul kenn koo xam ne ko fi nekk la di def di doxanu du noonu nee na na lépp rafet ñu gëm ko nee na fi nga xam ne dañ fay sàkkoo ndox moo naan kenn waru koo tilimal nee na warunoo jàkkaarloo fii
yor beneen xol budul ak taalu bi kuy taalibe Cheikh Ibra ngay roy. nee na képp kuy taalu bi nag maam Cheikh Fall rek ngay roy te borom kër gii day. te borom kër gii ku fi neel Cheikh Ibra. képp ku fi neel maam Cheikh Fall gërëm nga ko. gërëm nga ko roy nga ko foo gis ku baax. nee na foo gis ku baax nag sëñ Modou Ablaye tudd na la doom jël jàmm jooja ak yar booba ak xam-xam booba delloo ko ci boppam te taxul mu xañ lay nit kon nag lii xew. nee na lii nga xam ne dafa bëgg a xew xer rek laa ko jàpp. nee na xerte moom la ko gisee da ngeen a bëgg lu baax rek. nee da ngeen a bëgg lu baax rek buntu bi daal mooy yar. nee na buntu bi daal mooy yar rek feenu jëm kër sëñ Touba. feenu jëm di kër sëñ Touba nag suñ fa tasee muus rek. nee na su fekkee tase nañ fa muus nan jàpp ne sëñ bi lan. nañ jàpp ne sëñ bi la nu gis rek te buñ fa àggee. nee na su fekkee àgg nañu fa nag amul jëkkante. nee na bu fa kenn njëkkante ki sëñ Cheikh jiital. ki sëñ Cheikh jiital nan ne ci ginnaaw. nan nekk ci ginnaawam bu àggee ci sëñ Touba. bu àggee ci sëñ Touba amuñ fa soxla. nee na amuñu fa benn soxla man bu ko neexee tuur samay bool. nee na bu ko neexee moom mii de moom ma boolam yi moom yëpp mu tuur ko fii mu ñibbi sëñ Cheikh nag laay déglu na muy def bool. nee na sëñ Cheikh nag lay déglu ni muy def ay boolam te danoo doyloo. te danoo doyloo ay nit ñu mot a fi ne. ay nit yu mat ñoo fi nekk waaye nañ fay duggee. waaye nañ fay duggee ba jàkkaarloog sëñ Fallu. ba jàkkaarloog sëñ Fallou sëñ Fallu xam may kan. sëñ Fallou xam mooy kan te mu xam ki ma yar. te mu xam ki ko yar ba nawloo ma. ba nawloo ma jëmm sëñ Modou Ablaye. ngir jëmmi sëñ Modou Ablaye jar naa roy. nee na jar naa roy bu baax a baax rafet boo gis ci àdduna mi ngi ci kër gi. nee na jikko ju rafet joo gis mi ngi ci kër gi di sant ñëpp. nee na mi ngi sant ñëpp yal na yàlla yokk. yal na yàlla yokk te njaboot gi barkeel. te njaboot gi barkeel sëñ Modou Ablaye Fall Ndar yal na ko yàlla yokk sëñ Modou Ablaye Fall Ndar yal na yàlla yokk leeram lii lépp moom. nee na lii lépp mooma lii lépp moom. lii lépp mooma nan ko sant yar. nan ko sante ab yar di ko ñaanale ngëm. di ko ñaanale ngëm te ànd ak moom ci doylu. te ànd ak moom ci doylu rek kii mu fi bàyyi. te kii nga xam ne da ko fee ba nag bu doon bant rek. nee su fekkoon ne bant képp la fi ba dina mot yor jamono. nee dana mat ci yor jamono de rawatina rakkam yi. rawatina rakkam yii xool leen ni ñu ànd. xool leen ni ñu àndee xoolal taalibe yu mag ni ñu ànd. xool leen taalibe yu mag yi ni ñu àndee ni ñuy sonn ci yoon bi. xool leen ni ñuy sonn ci yoon wi mbigum sëriñ bi rek la ñuy wér. mbigum sëriñ bi rek la ñuy wér sant nañ jigéen ñi. kon sant nañ jigéen ñi ak njaboot gi taalibe yi. ak taalibe yi waay mën a bàyyi ko. fu waay mën a bàyyi ko lépp liggéeyal sëñ bi rek a leen. nee na liggéeyal sëñ bi rek a leen andi woon yàlla na leen saa borom defal. nee na yàlla na sama borom defal tawfiix bu baax kat. jërëjëf nee na mi ngi jéggalu bu baax jërëjëf Ndiaye sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo sëriñ Cheikh Bintou Fall moo jox ndigal Cheikh Bassirou di nuyu ñëpp nee na nag bu sañoon ñu may leen tuuti rek ñu mu am kàddu yu mu sànni rek ñu ñaan sëñ bi dafa wax ne kàddu yi nañ ko tënkal nee na tënk ko sant gu ànd ak ñaan ci mboolem njaboot gi yëpp tàmbalee ko ci ñi nga xam ne sëñ Modou Ablaye Fall Ndar leen fi bàyyi woon ñu nekkoon ay rakkam ànd ak moom liggéey bi ba ci soxna yi ba ci doom yi ba ci soppe yi ba ci dëkkandoo yi sëñ bi di wax ne nee na nii yàgg nañu koo def nee na lépp a rafet ba ñu teewaat nii tey nee na kon mi ngi ñaan sa borom ñëpp mi am jàmm mu jàmmal leen te barkeelal leen nee na sëriñ bi yow it ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu ànd ak jàmm gu ànd ak xel mu dal ak liggéey bu yaatu nee na ñu ngi la koy ñaanal ñaan bu ànd ak yéene di ñaan yal na yàlla nangu ñaan bi nee na bu yéen bokki taalibe yi teew nee na sëñ Touba dafa waxoon ne nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen nee na toll ci wut yàlla toll ci wut àdduna toll ci wut xam-xam nee na lépp loo xam ne yéen a ngi koy def nee na bu leen ci seenu xeer di jëme nee na jiital leen ci ak xam ndax nee na jëf kat nee na bu ko boroomu Aadama di jëf te xamul nee na kon dafay mel ne ndaw loo yor doom kontar ngelaw muy naaw di tasaaroo ba sax du ko yëg sëriñ bi dafa wax ne liggéey bii ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nii lañ ko daan defee waaye def ko ànd ak ndigal la daan doon nag ba sëñ borom suñu borom wàcc alxuraan daa di ne bu fekkee toogati ngeen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen taxawati di ko tiim
ngeen di waxati. bu fekkee yéen a ngi waxati. bu leen di wax seen kàddu. bu leen waxati seen kàddu. di sut ak kàddoom sa kaw. ay ka seen i kàddu di sut ay kàddoom. ngir moytu it. nee na ngir moytu it. sëriñ bi toog. sëriñ bi toog. moom mi toog di kilifa gi. moom mi toog di kilifa gi. noppi. déglu. yéen ñiy wax. yéen ñiy wax. di leen dégluloo. mu ñu di leen dégluloo. kenn mënta noppi. te kenn mënta noppi. nee na loolu bu boobaa du doon defar. xañ na kër gi yëpp nag. nee na xañ na kër ji yëpp nag. ñàkk xam la. ñàkk xam képp la. waaye képp fi ñëw. waaye képp koo xam ne da nga fee ñëw. ak bëgg la fi indi. ak bëgg rek la fi andi. yéene la fi indi. yéene la fi andi. pas-pas la fi indi. pas-pas la fi andi. Pastef la indi. Pastef la andi. xam nañ ne jamono xam. te ku ne xam na ne jamono xat na. man amu fi. man amu fi. xam-xam amu fi. waaye lépp loo am. waaye lépp lu am. lu waay am. sa bëgg moo la ko may. sa yéene. sa pas-pas. sa Pastef. nee na loolu la suñ borom daal di wax ne. doomu aadama bu ne. la ko yàllay fay. nekkul la muy jëf si loxo. nee na nekkul li muy jëf ci loxoom. lu mu jëf jël lu mu ndaw ndaw. waaye jëf jël lu mu ndaw ndaw. lu mu ca yéene ci xolam. suñu borom nee na. nee dinaa ko fay kàttan gu toll noonu. sëriñ bi nee na mi ngi sant. mi ngi gërëm. di dénkaane waat. ñu bëgg suñ dematee ba jub kër sëriñ ba. ñii sikkar. suñ leen waxee ne wàcce leen. nañu wàcce. ñi yenu bool yi. ñi yenuwul. ñëpp ñoo yem ci jëf ji. ku ñu waxati toogal. na toog. ku ñu waxati taxawal. taxawal. ndax ñun ñëpp. defaruñu fi andi. ngir bëgg tuyaaba. te ku nekk. fa nga jóge sori na. te wut yàlla. wut Sëriñ Tuuba. wut Seex Ibra Faal. moom dong la fi andi. kon lépp luy xajamal loola. mbaa lu koy sikkal. mbaa lu koy ñaawal. mbaa lu ci indi jafe-jafe. kenn ku ne. moytul ko sa bopp. ndax mbooloo mi kat. léeg-léeg organisation bi. ñii organiser léeg-léeg ñoom dafa mel na day xaw a bari. waaye kenn ku ne. boo noppee. wala nga toog mu jeex taat. kon jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi. yàlla na fa yàgg tëgg. ni boo ko dégloo ñaan. sëñ bi nee na ngeen dégg seen i loxo te dégloo ñaan. nee na bu ñu ñaanee ba pare nee na daal gi daal ñor na ko lool. nee na bu ngeen di jël ndab yi daal gi daal moom ba sa mi ngi koy sàkku ci yéen. def ndànk rek ba génn ak jàmm ak salaam. nee na ngeen dal rek bu ñaanee.
Señor